ang dem nyeli happy kontan na torok dinyan yalla def jamu ni avancer inshallah ndamli yalla ñu jé nenañ free show lañ bëgg bëpp african free show lañ bëgg gambien né muy ko ayé ñe free show lañ bëgg ci walé warna mëna nek dëgg la warna mëna nek dëgg la dañu dem final ñam hãn gambi fit senegal ñe final koy fara hãn koy fara damay tok sétane gagné ma jël ni ngay def lay def sék wa koy